ay Wally Seck xool bi daa sedd ba dama biddanti waaye lu mu ci mënti doon sama maquillage daa fanaan noonu man maa am fulla man xam naa ne su ma doon may fay maquillage perte ma gàcce ngaaraam ba duma fay maquillage waaye man damaa xam ne sama maquillage chaque jour fa waaye Wally Seck te barki Serigne Fallou awu ba sa ca xew ci am ñeen ma rey ba kunta Wally Seck lu ma naqari woon démb ci soirée bi yaa tax ma fàtte lépp Maria Sine yaa mën sa nit yaa mën sa nawle Wally Seck yaa mën a woy yaa mën a showbiz Wally Seck yaa mën programme Wally Seck yal na la yàlla la fa cat sama baay ji Maria Sine may sa biige nee naa la bu ñuy tëkkale ñaar am na ku mën ba leen tëkkale Wally tey bandi seen di bandi ci leneen di bandi ci lépp sama baay ji boole pat boole organiser lu coow li bari mu soo génn maar maa ngi yow ay at nee naa paakay ci sama yaram bi am nga ci wàll police sax yóbbu nañ ma fa ndax sa soirée wala say affaire fu ne du yóbbu nañ ma fa xuloo guddi xuloo bëccëg waaye Maria Sine nga diiñ ay at lu may wax nii depuis sa commencement way waaye ba nga dalee woy ba tey arme yaa nga taxaw waaye bal bu ñëw nga fente sama baay ji lu coow li bari kenn du la dégg xoolal fan yii coow laa ngi bari kenn du la dégg doo way sax ba gaar waale ay sama baay ji yaa bari personnalité man moo tax xuloo watuma man léegi xuloo watuma ndax yaa neex a faral yaa neex a àndal Maria Sine man Mamy Cobra ci sa patt gi rek laay jël su ma romatoon nit di ma saaga sax dootuma wax ndekete patt danay yokk ndekete patt da ngay yokk ba yëg ko waaye sama baay ji yaa mën su Wally Seck ti mu gis nga ni nga def stade course ba ku amul fit tëgg fa programme papa course ba moo gën a rëy ci Thiès a fees dell maar kenn amul fit tëgg course ba amul maar barke alxuraanu karim musuma gis lii musul am maar stade nga feesal terrain nga feesal yow nga xam ne ñun course ba sunu patrimoine la fa la ñuy defee sunu course mbaam yeeg fas yeeg yëpp course ba nga xam ne ay millions de personnes sax buñ fa nekkoon taxul mu fees course ba nga xam ne di nga mel ne nga ne Dakar course ba ak Dakar tolloo